rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatihil khatimi nasil hadi wa ila siratal mustaqim haqqa qadrihi wal miqdari azim. mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaara di leen ñaanal yàlla di leen ziyaara ci weer bu barkeel bi nga xam ne mooy weeru koor. ku gis lii dafa am lu xew te li xew mooy suñu gàmmu bi nga xam ne moom la ñu waajal muy gàmmu Ngaparou. ñu ci invité mboolem jullit ñi mboolem taalibe tijaan yi rawatina taalibe Cheikh Ibrahima Niass ak këru diine boo mën a bokk ak foo mën a bokk ñu ngi ciy woo mboolem mbindeef yàlla yépp. bu ko defee rendez-vous bi samedi bii di ñëw la incha allah le 15 avril ñu ngi ciy woo ñëpp. ñu ngi ciy woo mboolem pays bi rawatina suñu sëriñ si nga xam ne dégg nga ñoo ñu koy dégg nga taxawal suñu sëriñ si di Mawlaaya Baye Demba Si ak mboolem njabootu al Ousmane bi yëpp ci ndigalu sëriñam si di Mawlaaya Baye Ousmane Dieng. bu ko defee ñu ngi ñaan yàlla na yàlla yóbbu ñu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi ciy woo mboolem jullit ñi fu waaye mën a nekk rek ñu ngi la ci woo. gàmmu ijaaba la nag, gàmmu nangu ñaan gàmmu boo xam ne seetlu nañ soxla bu fu waaye mës a indi dégg nga ñibbi dellu sa kër moo la koy mooy tere mu faj. loolu moom xam nañ ko bu baax te loolu yëpp itam du dara du liggéey suñu sëriñ dégg nga suñu wasila suñu bàyyi si di Mawlaaya Baye Demba Si Tijaani yal na yàlla yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi invité mboolem xadra Kaashiful Albas ak fu ñu mën a ne, waaye ñu ngi invité mboolem al Ousmane yi fu ñu mën a ne, waaye ñu ngi invité mboolem dégg nga njabootu pays bi fu ñu mën a ne ñu ngi leen di invité ñu ngi leen ci woo. ñu ngi ñaan yàlla yóbbu ñu ci képp ku bëgg a ñëw foo mën a jóge moo sori mu jege yàlla indi la ci jàmm waaye nga ànd ak jàmm boo ñu fekk fi jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke Cheikh Tidiane barke Baye.